أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد المكين وعلى آله وأصحابه ذوي الرضوان والتمكين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ورضي الله تعالى عن شيخنا قدوتنا قرة أعيننا شيخ أحمد بامبا خادم رسول نفعنا الله ببركاته wajhal kalami rasidan wa mursidan wa fikrati nawir wa qalbi arshida. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bokki juliti bokki taalibe yi bokki waa daara ji noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ballu xaq di leen ñaanal tey sàkku ci yéen ñaan di ñaan borom bi tabaaraka wa taala mu boole ñu jéggal te nangul ñu sunu jaamu yàlla te fulal ñu ko bi jaaxi Seexul Xadim di ñaanal bu baax Cheikh Mamadul Muntaqa mu yàgg fi loolu tànd ku wér. gannaaw lal bokki ñu dikk ak yéen ci seen yóbbulub suba mu jëm ci njàngale Serigne Touba ki ndénkaanim yu tedd yu sell te fees dell ak njariñ ñu di ko toxale ci téere Serigne Alxaaji Mbàkke Xaadimul Xadim ibnu Serigne Moustapha Absa yàlla na fi yàgg lool tànd ku wér ci barki borom Touba. bokki ñu ci téere bii di waxtaani borom Touba ci xaaj bu njëkk bi nu fas yéene jàll ci ndénkaanub ñetti téeméer ak juróom fukkeel ak ñetteel bismillah. bokk na ci ndénkaanim ak ay njàngaleem Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaaralahu nee na tubaab dalay xupp boo nanguwul mu xëpp la siiw na. bokk na ci ndénkaanim ak ay njàngaleem Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaaralahu nee na tubaab dalay xupp boo nanguwul mu xëpp la. Sëriñ Alxaaji Mbàkke nee na ndénkaan li siiw na. Sëriñ Alxaaji nee na xupp moo di tiital, xëpp moo di jox la alal. Sëriñ Alxaaji nee na xupp moo di tiital tubaab. Sëriñ Tuubaa nee na tubaab dalay tiital boo nanguwul mu xëpp la, xëpp moo di jox la alal, mu jox la alal. Sëriñ Alxaaji Mbàkke nee na mel na ni loolu moo di aaya bi, mel na ni loolu moo di aaya bi inna allazina kafaru yunfiquuna amwaalahum li yasuddu an sabilillah ila axirihi. Sëriñ Alaaji Mbàkke nee na kon képp ku di murit, képp koo xam ne ab murit nga war nay wattu maanaam war nay moytu alali yéefar kem kàttanam wallaahu axlam. Sëriñ Alaaji Mbàkke nee na képp koo xam ne képp ku di murit war nay moytu alali yéefar kem kàttanam wallaahu axlam. yàlla sunu borom saan ci dégg ak topp. nu jàll ci ndénkaanum ñetti téeméer ak juróom fukk ak ñeent. bokk na ci ndénkaanim ak ay njàngaleem Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaaralahu nee na ñetti géej yi néew na ku ci labut, pexem tubaab bi, jayu kajoor, dingatub naar bi siiw na. bokk na ci ndénkaanim ak ay njàngaleem Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaaralahu nee na ñetti géej yi néew na ku ci labul, pexem tubaab bi, jayu kajoor, dingatub naar bi. Sëriñ Alxaaji Mbàkke ne ndénkaan li siiw na. ñu jàll ci ndénkaanum ñetti téeméer ak juróom fukk ak juróomeel. bokk na ci ndénkaanim ak ay njàngaleem Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaaralahu nee na kenn deful kenn dara, kenn defalul kenn dara, lu waaye def boppam wér na lool. bokk na ci ndénkaanim ak ay njàngaleem Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaaralahu nee na kenn deful kenn dara, kenn defalul kenn dara, lu waaye def boppam. Sëriñ Alaaji Mbàkke ne ndénkaan li wér na lool. Sëriñ Alxaaji nee na loolu moo di aaya bii man amila saalihan fali nafsihi wa man ashaaf alayha, ak aaya bii wa man yaksib isman fa innama yaksibuhu ala nafsihi wa kaana allahu aliman xakima. Sëriñ Alxaaji Mbàkke nee na bu nu xoolee aaya bi ñaari tur yi mu ko tëje dañuy xamaat sunu boroom lool. Sëriñ Alxaaji nee na sayyidatuna Aysa radiyallahu taala xanha mas naa toog ak yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam wa baraka am ku romb
Sayyiduna Aysa wax ne li mu sol de mbicc mi daa gudd li mu sol mbicc mi daa gudd mbicc mooy jigéen ñi bu ñu defaree seen kol loole ñuy firi muy lang loola muy mbicc. Sayyiduna Aysa wax ne kii de mbicc mi daa gudd. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko loojul, mu looju dogu ndawal daa di bi mu loojoo woccu dogu ndawal daa di wadd. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko dogu ndawal bii bu reesoon kenn mënu laa teree tàbbi sawara te bokk gi nga bokk ci man du la jariñ dara fa yàlla tabaaraka wa taala. Sëriñ laaj nee na fi mu ne dog wi bi muy dugg ci biiram yëgu ko xamu ko waaye gis na ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàlla xamal na ko loolu ni mu gisee loolu. sëriñ laaj nee na loolu nag kon sëriñ bi li mu wax lu waay def boppam gis nañu ni mu feeñ ci xaddis bi ak aaya bi wallahu taala axlam. kon mel na ni li sëriñ bi wax ne kenn deful kenn dara kenn defalul kenn dara lu waay def boppam loolu feeñ na ci ñaari aaya yi ak xaddis bi ba tey sëriñ bi leeral na ko ci téere mbiri al jawhar an nafis muy jàngale foofu kon li nga xam ne moo di jëw ni nga xam ne noonu la ko nit ki war a wattandikoo. wallahu taala axlam. yàlla sun borom san ci dégg akuk topp akuk jariñu ci barke alquran barke Cheikhul Xadim.